boo may seet si réseau yi te foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci waa papa yow lay def fii yow démb sama yaay génnewu la kër gi sama yaay nee na boo bàyyiwul 15 démb dóor na la fi dóor yu métti nee na yow bul duggati si kër gi génne na la kër gi loo fi def. waaye danga ma dimbali booy génne da ngay génne kër goo moom kër gi sama kër baay la maa ko donnee sa baay waaw sa yaay baayam amuloon kër mbaar la amoon te yow booy yaay assassin yow booy yow jaroo sax xam yow démb sa yaay dóor yu métti yu yàgg yu ma doon dóor fii jër kur gi ti ma ko dëbb jàpp sama tànk déri génne sànni sa xaj lépp yaa ngi tëdd fi nga tëdd ma ko dégg te ñëwoo àtte yow booy yaa soxor yow est-ce que maa la jur yow faa ñu def testé ADN parce que sa xol daa wow dafa mel ni juruma la et c'est pas la première fois keroog borom saret bu ma jàppee sa buntu école à domicile sa buntu école nga toog te ba xool borom saret bi jël xër gi ti ma xiire naa man maa jël 15 am yow nga toog fi nga toog àtte woo heureusement sa benn xarit moo am réflexion bu gaaw jël téléphone am filmé ma dugal ma TikTok may toj TikTok bi maa siiw instant yi moom star la fu ma romb ñun ma kaay ñi sinap borom xiir yaa ngi may sinap gars yi tamit jox 1000 francs ki 2000 waaw may gën jënd sama wine ak sama 15 waaw di toj monde bi instant yi nag loolu moo bon sa xolu yaay parce que sa yaay instant yi fu mu tuddee Youssou Ndour bees man doon may tudd ak samay xiir sa yaay nag loolu koy métti parce que moom bëggoon na man fu ma nekk Youssou Ndour mu nekk fekki ne laam wala Adja Xaar Mbay te amu ko loolu tax nag mu soxore ma. waa papa man li ngay wax ni yëpp waxuma ko waaye léegi man maa lay ñaan man sa doom yow mënoo bàyyi mandi mënoo bàyyi 15. loolu de mooy Sadio Mané bàyyi football waaye garaawul nag comme sama doom nga waaw boobu moom sama yaram daw na quoi li nga mujjee wax nii sama yaram daw na instant yi sax ma nekk si projet ma nekk si ngandi projet waaw instant yi wax naa ko waa baar ba nee naa ne weeru koor gi bu dugg see rek ma kenn xool ma kenn def dara ba fas yéene koor ndax koor gi bu jeexee ba bàyyi gees je te le promets mon fils. yow looy wax nii yoo xam moo sa affaire mu demee jeudi yi la ñu wax la ñuy wari ñun ñi war nañ ba waaj a pare jeudi la ñuy pare wala vendredi nga naan may di. yow lay wax nii kon man commission bu Sénégal fa ma porte leen plainte parce que tamit du yoon quoi xam nga ñoom du leen dégg wàllu weer bi kon ñoom waruñu jël information yi da ko jox ñu yor télé yi ñu ñuy nekk si mbedd mi nag kan moo lay jox information bi du def ay caravane yëgal ko ñi ñëpp mais garaawul ñooy si koor wàcc man koor wàcc laa gën a aay doom yoo xam nga loolu sax. waaw yow fekkee na nga bëgg woor fekkee yow boobu ba léegi wooroo instant yi nga bëgg woor mën nga commencé tey parce que tey lekk goo dara du lekk ngay wër nii mën nga commencé instant yi. jamais de la vie booy doom loolu xel xalaatu ko man démb mooy loolu démb ma ñëw fii timis jotagul sax waaw ndogoo leen sax pour ma jël raasatu mburu yi des ak yooyu say ay si la commencé xeex ak man dóor ma génnee ma démb ba ngeen ndogu aw ma desitu mburu waaw te reeru ma xëdduma bëgg woor dret booy loolu moom du ma ko def waaw nañ bàyyi bu suba rek ñi tàmbali ko. boo may seet si réseau yi te foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci